bismillahirrahmanirrahim barki Seexul Xadiim. yow mi di wut ngërëmal buur yàlla ndax gisuloo Seex Bamba jàmbaar ji tax ñu nekk axraaru. yow mi di wut ngërëmal buur yàlla ndax gisuloo Seex Bamba jàmbaar ji tax ñu nekk axraaru. ki woote woon màggal gi fi Tuuba ba ñépp di fëx jàmbaari Cheikh Ibra Faal sangub borom daaru. moo kennaloon yàlla gëm yonnen ba mooy kawayoon qalbi lahu fi ita bil jismi takraaru. sellam ga semmal na seelub noon yesal saliwoon ngir suul ko mësta tawat te mësta bakkaaru. budul woon ak moom ku gëm buur yàlla doo ko fesal mbaa doo ko gëm moo ni woon yàlla di qaxaaru. tawhiid ju jar wax dëggantaan Bamba rekk a ko am ngir luñ ko def weddiwul te woon na xamaaru. jam nañ ko ay rabbu gas nañ suul ko dóor ko fetal xiifal ko ay fani fan teewul di sakkaaru. tubaab yi jël ko dem ak moom jëm Gabon ni sebon buy egg faatoo fa ànd ak noon ba makkaaru. Seex Bamba jël xalimaam di kañ borom ba ko moom xiiful raful jublu rek sangam ba muxtaaru. allahu akbaru allahu akbaru Bambaay waaja waaju ko bañ yàlla bañ Mustafa bañ gaay aburaaru. ayo na yoo yaa fu soo ñàkkoo xorom ragaloo te bakkoo ndamu woo yaay ngeen gi aburaaru. yaa mata xam mata gëm yow Bamba yaa mata xam waaju la am na ngeen gi ndam ci asraaru. yaa mata xam mata gëm yow Bamba yaa mata xam waaju la am na ngeen gi ndam ci lasraaru barki borom Tuuba.